abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñeent ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. li ñu siy teete rek wàccandi ko moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi, yow yàlla na nga ma soril yunu sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwa wal amali wal adawa. xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibn Malik, yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég xar kanam bi day leer ba mel ne dogitu weer. noonu nag xamoon nañu loolu ci moom. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. an Kaab ibn Malik radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamar wa kunna nacrifu dalika minhu. rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili di soo 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.